Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokum julit delu si watna ngir ñu fatale ko wat mak yow ci benen bir. Bokum julit ndax xam nga ni wax lu amut wolof mi ngi koy tuddé ay nar wala ay sos wolof dana ko tuddé sax ay fenn. Ngen balma ci kaddu gi dama bëgg mu leer rek mbokum julit kon wax lu amut ay fenn lako wolof tuddé nonu yit lako l'islam tuddé fenn ci bopam nak bu wayef ak bu reuy yépp la l'islam yamalé ñu bare ci ñun dañoo yaakaar ni fenn wi gëna reuy la yalla di top doomu adama yi waye topul doomu adama yi ci fen yi wayef lolo tax sax am ño xamne dañ nan man de duma def fen sangam ndax jombuna ko te ñay wax lola xeyna ñing ci fen way yaakar ni mo gëna wayef ma bëgg ci andi ay leral mbokum julit mak yow nu bokk jariñu ci ndax bis bu jot manela mak yow bokk yam ci li ma len di fatalin da di ma tok ci bereb rek di fatali waye man ak yow yep ben lanu ci li malay fatali bokum julit fen winu yaakar ni mo geuna wayef mok bi geuna reey yam wala sax boy xol ba xol biñ yaakar ni mo geuna wayef la yalla sunu borom geuna reeyal mbokum julit nañu ko bayyi xel dana la ci andil ay kaddu yu joge ci rasulullah alayhi salatu wassalam ngir nu bayyi ko xel bu baax wera gi ni di mois d'avril su joté day melne fen ci bopam da mujji dagan ba ñi gëna bari ci nit ñi dañ koy def te duñ ko jappé dara nit sax dana tok ci télé mba ci radio di fen mu wërné ko ni maangi fen te duko diké dara bokum julit yépp yam ben sahaba gi ni buñu wax Abdullah ibn Amir yalna ko yalla gëreum nañu dekkle bu baax limu wax neena ben bes yaayam dako wo fekk biko yaayam di wo Rasulullah alayhi salatu wassalam mi ngi tok ci kër gi biko yaayam wowe am lum ko jox Abdullah delu wat yonnati bi alayhi salatu wassalam niko lan nga jox gone gi soxna sa niko dama ko don jox tandarma yonnati bi alayhi salatu wassalam niko su fekkon dang ko woni ko kayma jox la mu ñew ta joxoko dara kon sunu borom dana la bindal wenn fen sunu borom dana la bindal wenn fen def niko amma innaki law lam tu'tihi shay'an kutiba alayki kidbatan neena ko boko joxlu won dara yalla bindal la bakaru fen te dana la ci atte ëlëk yowmal qiyam mbokum julit ki wo domam ni ko kay ma jox la mu ñew te joxuko yalla bindal ko aw fen allahu akbar kon de bi ñaakar ni mo gëna wayef mok bi gëna reuy sax ñoo yam mbokum julit abubakar ni siddiq yalla ko yalla gëreem nekkon khalifa gu ñëk ci rasulullah alayhi salatu wassalam dafa am benn bës mu taxaw ci minbar bi di khutba sahaba yépp tok diko déglu Abu Bakr as-Siddiq muni yonanti bi alayhi salatu wassalam day masna taxaw fi ma taxaw diñu khutba Abu Bakr moy netali muni yonanti bi alayhi salatu wassalam masna taxaw fi ci minbar bi di khutba bam yag muy joy yu metti mom rasulullah moy joy yu metti bam joye ba ay rango ñam fer mu seggini sahaba yi ma ngi len di watani ko lo fen ngeen moytu fen bu baakha ndax fen dey ak kacior ñom ñaar ño and ño bok fa nu jëm te ñom ñaar dey sawara kep la nu jëm Allahu akbar mbokum julit kon de rasulullah alayhi salatu wassalam mi xam li ci fen bu ko daan watandi ko lo sahaba yi dey joy yu metti ndax xam na li nek ci fen Allahu akbar mbokum julit fen wi taal am rew ak fen wi retan lo aw nit
yépp benn lañu ci borom bi tabaraka wa taala. Benn lañ ci yàlla. Fen wii reetaan loo sax mën na am moo gën a rëy ci kanamu yàlla. Dégg loolu. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na mbugal mu metti te tar, mbugal mu metti te tar ñeel na waa ji nga xam ne dafa toog ci béréb di waxtaan aw waxtaan bëgg nit ñi reetaan ko, te ba muy waxtaan wér na ko ni li muy wax amut. Nee na kooku day mbugal mu metti te tar ñeel na ko, mbugal mu metti te tar ñeel na ko. Nii la ko rasulullahi waxee. Daf ko baamtu ñetti yoon. Daf ni waylun lilladhi yuhaddithu bil hadithi li yudhika bihi al qawma fa yakdhibu waylun lahu waylun lahu. Neena mbugal ñeel na ki toog ci béréb di waxtaan ngir ñu reetaan te wér na ko li muy wax du dëgg, kooku mbugal ñeel na ko, mbugal ñeel na ko mbokkum jullit. Allahu akbar. Ay waay sun comédien yi fan lañu jëm mbokkum jullit? Yow mi toog nga ni da ngay bégal ay nit ngir ñu reetaan di ko jaaree ci ay fen. Rasulullahi nee na mbugal ñeel na la, mbugal ñeel na la, ndax la ngay def noona ay fen la. Kon ki fen fen wiytaal am réew ak ki fen fen wi reetaan loo aw nit benn lañu ci yàlla, kële sax mën naa gën a metti la ki jàpp ni mi ngi bégal nit ñi. Kon mbokkum jullit nana ko bàyyi xel. Nee naa la lii ma lay fàttali maak yow ci bokk yam. Bu fekkee ay narkat lanu nanu ko wattandiku ndax lii moonu ciy fekk. Bu fekkee nag doonu gunu ko nañu ñaan yàlla bañ koo doon te di ko wattandiku fu nu toll mbokkum jullit. Yàlla nanu sunu borom boole dimbalil boppam. Yàlla nanu yàlla defal jàmm fi dunia wa fil axirata, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.